Seex Seydil Xaaji Malik moomu moom moo fi woote guddik sayyiduna Muhammad wootewul nag bisu boppam. gàmmu wax nañ ne mu ngi sosoo ci diggante Seex Seydil Xaaji Malik ak sunu maam Rawaan Ngom nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon loolu. bu Seex Seydil Xaaji Malik jàngee xaaju kaw maam Rawaan jàng xaaju suuf waaye boroom xam-xam yi ñooy wax naan maa kaana lillaahi daama wattasal. lépp loo xam ne nit da koo sos te yàlla rek tax nga sos ko mbir moomu day jëm kanam. comme Seex Seydil Xaaji Maalik nag wooteelul boppam ki mu wooteel mooy sayyiduna Muhammad moo tax mbiri di dem ba tey Tiwaawoon bu gàmmu jotee macha allahu fu nekk nit jugee fa ngir woote Seex Seydil Xaaji Maalik boobu nga xam ne làmmiñam yàlla da koo barkeel. moom Maodo moo ne woon alaa azimu laylal wilaadati xisbatan waaye nag ida lam yakun naxwal xaraami udulu. kon Maodo nee na ñëw leen yéen ñëpp ñu màggal guddik sayyiduna Muhammad waaye bu fekkee màggal ga nag luy niroog bàkkaar amul ca. kon li nga ciy déggee mooy yow mi bëgg a gàmm te gàmm ga bëgg a rax lenn loo xam ne bokkul ca Seex Seydil Xaaji Malik woowul kooku. kon Maodo ki mu woo mooy koo xam ne jug na xam lan mooy daraje yonent bi nga xam ne daray fo daray caaxaan bokkul ci sunnay sayyiduna Muhammad nga jug ngir jaamu yàlla waaye ngir yokk sa cofeel ci sayyiduna Muhammad. Alaaji Malik loolu la woote Seex Seydil Xaaji Malik loolu la woote mooy ñu màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag képp ku koy màggal dangaa fekk ñu màggal ko ba pare waaye dangaa fekk moom mu màgg ba pare ndax yàllaa ko njëkk a màggal. Alaaji Malik nee na ana ruumu sanaa al Mustafa baada ma ata sanaaun alayhi min alhaadi jamilu. ki njëkk a màggal sayyiduna Muhammad mooy sunu borom ndax yàlla boo demee ci borom nuzhatul majalis daf ne lamma araada allahu xalaqa almaxluqaat wa xafada al arda wa rafaca alsamawati qabdatan min nuurihi summa qaala laha kuuni xabibi muhammadan fa taafa nuuru muhammadin bil arshi qabla aadamin bi 500 aamin wa huwa yaqulu alhamdulillahi min ajli zalika sammaytuka muhammada. borom téere ba nee na bi yàlla bëggee amal àddina bi moom sunu borom subhanahu wa taala li yàlla def mooy yàlla dafa jël leeram moom yàlla bind ci leeru sayyiduna Muhammad. ci leeru sayyiduna Muhammad boobu ci la ko yàlla ne ko kuuni habibi muhammadan fa taafa nuuru muhammadin bil arshi. nee na leeru sayyiduna Muhammad boobu di wër arsh sunu borom bi 500 aamin lu tollu juróomi téeméeri at leeru yonent bi mu ngi koy circulé ci arsh sunu borom te booba yàlla bindagul sunu maam Adama. wa xalaqa nag nuura Adama min nuuri muhammadin ci la yàlla bind nag leeru maam Adama yàlla nga ko bindee ci leeru sayyiduna Muhammad. waaye wa xalaqa jasada Adama wa xalaqa jasada Adama wa xalaqa jasada muhammadan min tiini Adam. waaye bu dee ci jëmmi yonent bi nag ci bañati sunu maam Adama la ko yàlla bindee. waaye loolu nag sa góor ga Seex Seydil Xaaji Maalik da koo tënk ci lu gàtt wa innahu iz araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran na bil alami. maamu xalifa bi ne bi yàlla bëggee amal àddina bi ci gàttal yàlla dafa jël ci leeram bind ci sayyiduna Muhammad. jël mboolem lu yàlla bindaat ci àddina bi yàlla nga ko bindee ci leeru sayyiduna Muhammad. Alaaji Malik topp la nga ànd ak moom mu topp sayyiduna Muhammad ne la wa xalqul axlaaqi baathul anbiyaai kooku li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami. Alaaji Malik ne wa xalqul axlaaqi bind gi yàlla bind mbindee fi
baathul anbiyaa yi yónni gi nga xam ne yàlla da koo yónni yónent yi kooku loolu lépp muqaddimatun ak publicité la li zuhurihi ñeel feeñu sayyiduna muhammad. est-ce que yëg nga ne yónent yëpp benn yónent rek moo ci am yónent yi ci des yëpp 313 yëpp dañoo ñëwoon doon déclarer yónent yàlla muhammad. ndax kenn ku ne bu la yàlla bëggee yónni yàlla daf lay tegal benn condition mooy daf lay bëgg a wax ne la soo demee ci ñi ma la yónni bu sa mission jeexee nang leen xamal na leen am na yónent buy ñëw bu ñëwee hakaza hakaza. moo tax bépp yónent bu dem ba jeexal danaan sa yati nabiyun baadi sifatuhu kaza wa kaza. ki leeral loolu nag mooy yónent yàlla isa moom moo leeral la wa id qaala isa bnu maryama ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrati waaye wa mu waaw ki leeral mission sayyiduna muhammad li ma la waxoon ne la mboolem yónenti boo xamee yaa ngi ñëw yàlla daf lay yónni ne la soo demee ba war a jeexal bu boobaa nag na nga déclaré na leen am na yónenti bu war a ñëwaat bu ñëwee kat melokaanam nii ak nii lay mel. moo tax bépp yónent bu dem bay jeexal dafa naan sa yati nabiyun baadi kooku sifatuhu kaza wa kaza. waaye yónent yàlla isa moom moo wax yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmad waaye falamma jaahum bil bayyinaati qaalu hada sihrun mubin. yàlla da ngeen a juum du hada sihrun mubin dalika fadlullahi yutihi man yasha. kii bokkul banu israil ngeen bëgg a wax du yónent wala kii jàngul ngeen bëgg a wax du yónent yàlla nee na loolu lépp ngëneel la goo xam ne man yàlla maa ko def ci sayyiduna muhammad. kon yónent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la Seex Seydi El Hadji Malick wooteel waaye Maodo li tax mu wooteel ko mooy yéene waxuma la Tiwaawan waxuma la Sénégal waaye addina bi yëpp la Seex Seydi El Hadji Malick yéene mucc addina ak muccuk àllaaxira. est-ce que yëg nga ne mucc addina ak àllaaxira mu ngi ci bëgg sayyiduna Muhammad. wax naa la ba tàyyi xol gu la gën a bëgg yónent bi dàq laa roy sunnay sayyiduna Muhammad xol boobu moo la gën waaye xol boobu tim insha allahu taala mu ngi ci sécurité